mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal mbokk yi siifur les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi koy topp di fi taataane lépp loo xam ne moo di xibaar. Ngoné Saliou Diop yëkkati ay kaddu jëme ko ci ki nga xam ne moo di Jérôme Bandiaky mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool mu nekkoon ki nga xam ne mën nañ koo tuddee ab malfaiteur maanaam defkatu ñaawteef moom Jérôme Bandiaky mii nga xam ne moom ci ay jamono doon na topp ki nga xam ne moo di Dame Mbodj doon ko tiire ay bali fetal ba Dame Mbodj porté woon plainte doon def ay révélation jëm ca moom Ngoné Saliou daal na yëkkati ay kaddu di wax ne moom Jérôme Bandiaky daf doon attaqué benn waay maanaam daal daf doon sàcc armam waa ji jàpp ko dóor ko ba muy bëgg a dee loolee Sénégal yu bëri xamuñu ko di wax ne kii bokk na ci ñi nga xam ne war nañ leen daal di woo. ñu wax ci keneen mu di Père Ndiaga moom ñëpp ràññee nañ ko lool moom Père Ndiaga yëkkati na ay kaddu ginnaaw bi nga xam ne nag ay rumeur daal nay jug jëm ci Modou Xarañ Lo ñuy daal di wax ne rek moom Modou Lo dañ ko daal di convoqué Père Ndiaga mi nga xam ne moom Modou Lo ni ki démb ñoo bokk entraînement ci salle de musculation ci la ko laajee mbir mu ni mel Modou Lo di ko wax ne ko rek mbir mu ni mel maa ngi koy doog a yëg man mii di wax ne kenn joxuma ab xaalis di wax ne sax moom ma ngay doog a yëg ne mbër yi dañ leen a yëkkati xaalis jox leen ko ci jamonoy Covid 19 bi di wax ne moom xaalis la yëkkati jox ko état bi jàppale ko waaye état bi yëkkatiwul xaalis jox ko kon moom Père Ndiaga ma ngay xamle ne Modou Lo moom mii di Père Ndiaga moo ko daal di yëgal mbir mu ni mel di ko wax ne ko rek kon ay rumeur la yoo xam ne jamono jii ñu ngi koy daal di circuler ci internet bi moom Père Ndiaga dem ba koy wax ne ko boo xamoon ki nga xam ne moo daal di fësal information boobu da nga koy daal di porter plainte waaye Modou Lo ma ngi koy xamal ne ko mbir mu ni mel yow yaa ma ko daal di wax ndax man sama alal la yëkkati def ca. ñu wax ci keneen mu di rek Adji Raby Sarr mi nga xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool ci réew mi di Sénégal moom Adji Raby Sarr ci procès ak Ousmane Sonko ginnaaw nag bi nga xamee ni daal nañuy tëj Abdou Nguer moom Adji Sarr ñenn ñi naan ma nga ca Canada ñi naan ma nga ca Suisse maanaam France moom Adji Sarr nag yëkkati na ay kaddu di naqarloo ko ñaawlu maam daal yëkkati ay kaddu yu soutenir ki nga xam ne moo di Abdou Nguer di wax ne moom Abdou Nguer dañ ko war a daal di bàyyi ndax jàpp na ne injustice dëgg lañ koy teg waaye itam lanu ko jàppee du dara dañ ko war a daal di bàyyi ndax kat ku dégg Abdou Nguer dégg Adji Sarr da nga xam ne ñoom ñaar am na lu ñu seq bu baax a baax tax nag moom mi nga xam ne moo di Adji Raby Sarr ma ngay daal di wax rek jëm ci Abdou Nguer yëkkati ab bataaxal jagleel ko di ko soutenir waaye itam di ko mastawu ci jàpp gi nga xam ne état bi fi nekk daal na koy jàpp moom Adji Sarr nag ci fàttali mars 2021 ba 2024 jafe-jafe yi fi am moom bokk na ci ki ko daal di waral waaye itam desandi ci mbirum Abdou Nguer moom Abdou Nguer le chroniqueur Abdou Nguer entame une grève de la faim mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la jamono ji ñu ko doon xamal di wax ne Abdou Nguer jamono ji ca prison ba mu nekk daal dafay amal li nga xam ne moo di grève de la faim maanaam daal nanguwul lekk nanguwul naan loole moom la ñuy daal di xamal mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la ginnaaw bi nga xam ne moom mii daal nañ koy jàpp nag ci li nga xam ne moo di ay information yu wérul jëm rek ci Badio Camara mi nga xam ne moo fi daal di bàyyi ko woon ñu ñaan yàlla mu yërëm ko ginnaaw loolee nag moom Abdou Nguer yoon daf ko daal di woolu mu taxaw ca kanamu àttekat yi ànd ak ay li nga xam ne moo di ñenn ci ñi koy accompagner mu di ay avocat waaye nag finalement dafa daal di mujjee des fi nga xam ne moo di ci kaso ba moom Abdou Nguer mu nekk nag loo xam ne lu doy waar la jamono ji tax nag ñu ñuy xamal ne moom Abdou Nguer jamono ji nag dafa daal di nekk rek ci li nga xam ne moo di ab grève de la faim jëm ca prison boobu mel ni rek daal dafa jàpp ne moom la ñu koy toppee injustice dëgg la tax mu amal grève de la faim jaa ngeen jëf.